asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw sant sunu boroom gannaaw julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara ñoo ngi ñaan sunu boroom mu nanguñu sunu koor tey nag mbokk yi ñoo ngi ñëw ci numéro bu mujj ci thème bi ñu doon waxtaane atum ren di asbabul balaa'i wa kayfiyatun najaati minha les causes d'une pandémie et les solutions tey nag mbokk yi ñoo ngi ñëw ci dernière partie bi ci nazaru sariya ala asbabi rafil balaa te mooy gis-gis bi nga xam ni moom la sariya am ci sabab yëkkatikuk balaa tey nag mbokk yi mooy seen émission bi mujj ci waxtaanu koor 2020 danañu ñëw ci njeexitalu waxtaan wi incha allah tudd sant ñenn ci ñi nga xam ni ñoom lañu àndaloon diiru weeru koor wi yépp tey nag mbokk yi ñoo ngi waxtaanee fadailu salaatu ala nabi te mooy lenn ci ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi sariya dafay jàngal jullit ñi ci ñuy baril di julli ak a sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فضل عظيم نذكر من ذلك بعض ما ثبت بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة mbokki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel lu màgg la danañu tudd lenn ci ngëneelam yooyu ci li sax ci alquranu karim ak xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna li salaata ala nabi al kathir min al fadail al azimati fi dunya wal axira mbokk yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal ci moom lu bari loolu de ngëneel lu màgg mi ngi ci àdduna ak alaxira julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal ci moom loolu mbokk yi ak topp yàlla la julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal ci moom loolu de jëfee ndigalu yàlla la subhanahu wa taala sunu borom mi ngi wax suuratu Ahzab aya 55 inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak malaayika yi dañuy julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen te sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu kathir radiyallahu anhu nee na julli gi yàlla yi julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam day wane wàccuwaay ak màgguk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu mbindeefam yépp nee na malaayika yi nag julli gi ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la ak tagg la ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya sallat alayhi al malaayika wa man sallat alayhi al malaayika sallallahu alayhi wa man sallallahu alayhi lam yabqa shay'un fi samawati wal ard illa salla alayhi nee na képp koo xam ne julli nga ci man muhammad sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi danañu julli ci yow képp koo xam ne nag malaayika yi julli nañ ci yow yàlla subhanahu wa taala dana julli ci yow yàlla nag mbokk yi képp ku mu julli ci yow dara du des ci diggante asamaan ak suuf lu dul ni day julli ci jëmm jooju ba ci doj yi ba ci sax ngelaw li yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettali muslim man salla alayya wahida salla alayhi ashra nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon danaa julli ci moom fukki yoon yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettali ko abdullahi ibnu amru man salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wahida sallallahu alayhi wa malaikatuhu sab'ina marra képp koo xam ne julli na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ak i malaayikaam danañu julli ci moom juróom-ñaar fukk yoon yonente bi nee sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi salatan wahida sallallahu alayhi asra salawat wa hatta anhu asra xati'a wa rafa'at lahu ashru darajat nee na képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon yàlla subhanahu wa taala dana julli ci moom fukki yoon ku julli ci man benn yoon yàlla dana ko faral fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettali Tirmizi inna awla naasi bi
yawmal xiyaamati aktharuhum alayya salaata képp koo xam ni julli na ci man de moo gën a yay bu yawmal xiyaama ñi gën a yay ci man daal ñooy ñi ëpp lu ñuy julli ci man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ngëneel lu màgg mi ngi ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ko nag ab jullit da cee war a sawar lool ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat mooy ki dikkee xéewal mboolem mbindeef yàlla yépp waaye mooy ki gën a màgg gën a tedd ci mboolem li yàlla sàkk lépp kon nag ki gën a yey ci moom yowmal xiyaam mooy ki gën a baril lu muy julli ci moom kon mbokk yi nañuy gën di baril di julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli di fadlu salaatu ala nabi turfaw xasanatin muminin xasra xasanaat wa tama anhu xasra sayiat ngëneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yëkkatil jullit bi benn tuyaaba yóbbu ko ci fukk ci ay tuyaaba ngëneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca day faral jullit bi nga xam ne julli na ci moom benn yoon fukk ci ay ñaawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu ko laajoon ni ko arayta in jaaltu salaati kulluha alayka qaal idan yakfiyaka allahu tabaraka wa taala ma ahammaka min dunyaaka wa axiratika benn waay nee woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan ma xamal ma bu ma defoon sama dund gépp ma jeexal ko di julli ci yow lan laa cee amee yonent bi ni ko kon de yàlla dana la fegal lépp loo xam ne ragal nga ko boo saxaloon di julli ci man yàlla dana la jox lépp loo xam ne soxla nga ko àddina ak alaxira kon saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na gàllaaj waaye saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na sëkk yàlla dana la jox àddina ak alaxira li nga soxla yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ci nettalik abi hurayrata maa jalasa xawmun majlisan lam yadkurullaha fiihi walam yusallu fiihi ala nabi sallallahu alayhi wasallam illa kaana alayhim tiratan yawma alqiyamati in shaa afa anhum wa in shaa axasahum biha nee na aw nit daal duñu daje mukk ci benn jataay toog ba jóg te tudduñu fa yàlla subhanahu wa taala aw nit duñu daje ci benn jataay toog fa ba jóg te julliwun ci man muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul ni nit ñooñu yàlla subhanahu wa taala da leen a namm mbugal kon nit ñoo xam ne toog nañ duñ julli ci yonent bi duñ tudd yàlla ba jóge ci jataay nit ñooñu daal mbugalum yàlla ñeel na leen nee na nag bu sooba yàlla mën na leen a jéggal waaye bu sooba yàlla mu jàpp leen kon mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci jataay ba jóg fa loolu mbokk yi ab jullit war na koy moytu yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam albaxilu alladi man dukirtu indahu falam yusall alayya nee na am nay dëgg-dëgg du ki nga xam ne daa yor alalam du ca joxe de waaye am nay dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne tudd nañ ma man muhammad sallallahu alayhi wasallam te julliwut ci man kon ki nay dëgg mooy ki nga xam ne fu ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam du julli ci moom yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam ida kaana yawmul jumaati wa laylatul jumaati fa aksiru salaatan alayya albani moo nettali hadis bii nee na bu ngeen demee ba àgg ci sangu bési te mooy aljuma wala ngeen àgg ca guddik aljuma bari leen lu ngeen di julli ak sëlmal ci man sangu mbindeef yi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya xiina yusbihu ashara wa xiina yamshi ashara adraktahu shafaati yawma alxiyaama nee na képp koo xam ni day julli ci man saa yu xëyee suba teel fukki yoon képp koo xam ne day julli ci man saa bu jant bi soowee fukki yoon nee na kooku de jotal na sama rammu ci moom bu yemal xiyaamee kon kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki yoon suba ngoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg na ni dana ko rammu bu yemal xiyaamee mbokk yi Jaafar radiyallahu anhu mi ngi nettali ni yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam man jaala ibadatuhu kullaha salaatan alayya xadallahu lahu awaïja dunya wal axira yonent bi nee na képp koo xam ne def na jaamu yàllam gépp mooy muy julli ak sëlmal ci man muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana faji aajoom àdduna ak alaxira mbokk yi ab julli dafa war di sawar nag di julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu bari
mbokk yi ab jullit dafay sawar di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni moo tax jullit ñi doon xeet wi gën ci mboolem xeet yi yépp ab jullit dafa war di sawar di julli ci sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni moo gën ci lu yàlla bind gën ci ñu njëkk waaye gën ci ñu mujj ab jullit dafa war di sawar di julli ak sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu defal xéewalug nekk gam nekk ci sunu biir yàlla duñu mbugal waaye jóge gu mu fi jóge wan ñu gannaaw it bu ñuy sax ci astaghfirullah yàlla dañuy jéggal mbooleem bàkkaar yépp comme ni ko yàlla saxale ci alquran wax ni wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruun sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi jullit dafay sawar lool ci toqi aw làmmiñam ci muy julli ak sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir roy ca borom bi tabaraka wa taala waaye ngir roy ca malaayika ya waaye ngir roy ca képp koo xam ne rek mus na am cër ci yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mbokk jullit yi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik Buxaari yi xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qulna qad arafna kayfa nusallim alayka fa kayfa nusalli alayka nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon na bis toog ci sunub jataay ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu naka la ñuy sëlmale ci yow xamal ñu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy jullee ci yow yonent bi ni leen di leen wax lii allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidun majid rawahul buxaari kon mbokk yi julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay baat la di ay ñaan wuute na ak julli gi nga xam ni moom lañu miin kon loolu ab jullit da ko war a yittewoo xam ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik abi hurayrata laa taj'alu buyutakum xubura wala taj'alu xabri ida wa sallu alayya fa inna salaatakum tuballighuni aysuma kuntum nee na bu leen def seen kër yi mu mel ne ay xabru te mooy bàmmeel kër goo xam ne duñ fay julli ak di sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam kër googu de mi ngi mel ni nit ñu dundut ñoo fa nekk nee na bu leen def sax sama xabru bi itam mu mel ne ayit ngeen ñëw ci fii ma tëdd rek xéewali wër leen ngeen di lekk di naan di feetu waaye na ngeen di julli nag ci man ak di sëlmal ci man ndax nee na julli gi ngeen di julli ci man ak a sëlmal ci man dañu ma koy jotal fu ma mën a nekk kon mbokk yi jullit saa bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi da ciy jot ak fu mu mën a nekk mbokk yi asalaatu ala nabi min alaamatil iman julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci màndarga yi gëm yàlla mi ngi ñëw ci xadisu anas ibn malik radiyallahu anhu yonent bi neewoon na laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain nee na kenn ci yéen du gëm yàlla mukk lu dul ni man muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa koy gënal ñaari way juram man muhammad maa koy gënal ay doomam man muhammad maa koy gënal ci mboolem nit ñi yépp képp koo xam ne am nga genn jëmm joo xam ne moo la gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku bokkuloo ci ñi gëm yàlla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik abi hurayrata ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aradda alayhi salaam yonent bi nee na kenn amul ci yéen kuy julli ci man amul kenn koo xam ne dana julli ak a sëlmal ci man lu dul ni yàlla damay delloo sama ruu ma julli te sëlmal ci jëmm jooju kon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu yonent bi mën a nekk yàlla dana ko delloo ruuam mu julli sëlmal ci jëmm jooju mbokk yi loolu xéewal gu rëy la asalaatu ala nabi fiha taqrabu wa mahabbata ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag day tax jullit bi jige yàlla day tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp la asalaatu ala nabi taqrabu al abdu min rabbihi fa huwa rasulihi wa habibi mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëlmal ci moom day tax a jige yàlla subhanahu wa taala day taxit jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp ko mu jige ko
asalaatu ala nabii naylun min maghfiratin fi dunya wal axira mbokk yi julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax jullit bi am njéggalu yàlla àddina ak alaxira asalaatu ala nabii tazidu min al barakat wa tawshi'u fi rizq mbokk yi julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam day yokku nit ki barke waaye day yaatal sax wërsëgu nit ki asalaatu ala nabii taftahu abwaaba rahmati lil muminina fi dunya wal axirati mbokk yi julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ubbil jullit bi yërmande yàlla àddina ak alaxira yonent bi neenoon na sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya min ummati salatan muxlisan min xabli sallallahu alayhi biha 10 salawat wa rafaahu biha 10 darajat wa kataba lahu biha 10 hasanat wa maa anhu 10 sayiat nee na sama xeet képp koo xam ne julli na ci man benn yoon julli gu sell gum tibe ci xolam yàlla subhanahu wa taala dana julli ci moom fukki yoon yàlla dana ko yëkkatil fukki daraja yàlla dana ko bindal fukki tiyaaba waaye yàlla dana ko faral fukki ñaawteef kon mbokk yi julli ak sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu bari ay ngëneel la lool loolu nag ab julli da ko war a jàng xam nuñ koy defee waaye mu tàggat ci aw làmmicam ba man di sax di julli ak a sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mbokk julli di lii moo nekkoon seen émission bu mujj ci seen waxtaanu koor 2020 ñoo ngi ñaan sunu boroom yàlla nañu may ba ñu fekke déwén ak jàmm ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñi doon teewlu waxtaan yi di ci jiital groupe pencum sëriñ Mbàkke Kajoor di ñaanal bu baax a baax sëriñ Mahamadou Moustapha mi xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér di teg nuyoo boobu ak ziyaar yooyu ci loxol sëriñ Mbàkke Soxnaan moom sëriñ Mahamadou Moustapha sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom sëriñ Abdourahman ak sëriñ Jiili Mbàkke Gelongal bu ñu leen tuddee rek ñu yóbbaale mboolem mbokki pencum sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp ñi ngi ziyaara nag mboolem soppee sëriñ Mahmoudan yëpp ci whatsapp bi ak ci youtube bi yëpp di ñaanal sëriñ Jiili Mbàkke mi xalifa sëriñ Mahmoudan sunu borom yàggal ko fi lool defal ko wér mbokk yi ñi ngi ziyaara bu baax génération borom Mbàkke Kajoor di teg nuyoo bi ak ziyaar bi ci loxo sëriñ Seexuna Mbàkke jëwrin mu jotal ñu ko mboolem mbokk ya féete foofa yëpp mbokk yi ñi ngi ziyaara groupe waa kër sëriñ Abdou Sakour Mbàkke sama waa kër maam di ñaanal sëriñ Jiili Mbàkke mi xalifa sëriñ Abdou Sakour sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér mbokk yi ñu ngi ziyaara groupe waa kër sëriñ Mbàkke Soxna Aan di teg ziyaara boobu ci loxol sëriñ Seexuna Mbàkke mu sëriñ Abdourahman mu jotal ñu ko mboolem sunu mbokk yëpp mbokk yi ñu ngi ziyaara bu baax a baax ak a jaajëfal daara yi Al Wirdul Maxuuz macha allah di groupe boo xam ni sëriñ Mourou Mbàkke Mahmoudan fa la féete sëriñ Daam Mbàkke moom sëriñ Mourou Xabbaan fa la féete macha allah dañuy def ay jàngat yu am solo yoo xam ni ci thème yi ñun ñu ko doon def sax dañuy wëlbatiku jël ci ay jàngat ñi ngi jaajëfal bu baax a baax sëriñ Mourou Mbàkke Mahmoudan ñi ngi ziyaara bu baax ak a jaajëfal groupe bu ànd defar sunu quartier bu Caaroy Baxdaad di teg nuyoo boobu ak ziyaar bi ci loxol imam Youssouf Fall mu jaral ñu ko mboolem waa ànd defar sunu quartier yëpp mbokk yi ñu ngi ziyaara bu baax groupe soppey soxna Nday Seynabu Mbàkke sunu xarit moom sëñ Modou Faati Xari Mbàkke di leen jaajëfal baax a baax ñoom it ci macha allah jàngat yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ñu ngi jaajëfal baax a baax groupe waa daara yi sëriñ Mor Xari Gueye di toog loxo nuyoo boobu ak ziyaar boobu ci loxol sëriñ Abdoulahad Gueye muy bàyyi faalu ndonga daara yi mu jotal ñu ko mboolem groupe bépp foofu nag fa laa jàng alquranu karim mbokk yi ñoo ngi ziyaara bu baax a baax groupe bu RSK bu tubaab jalaaw di mbokk yi nga xam ne jàppale Karim Maysa Wade di teg seen nuyoo ak ziyaar bi ci loxol Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mahamadou Basir sunu mbokk mu jotal ñu ko mboolem waa mouvement boobu yëpp mbokk yi ñu ngi ziyaara bu baax groupe Ashabul Janna di daayira Maam Jaara di groupe WhatsApp boo xam ne macha allah am na solo lool ñu ngi ñaan yàlla sunu borom defal ñu dégg ak topp ñu ngi ziyaara bu baax groupe Ashabu Ahlu Badr bi nga xam ne sunu xarit Serigne Mamour Gueye moo ko jiite di ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem waxtaan yëpp sunu borom defal ñu dégg ak topp mbokk yi groupe WhatsApp yi ko doon topp waxtaan wi toll nañ ci fukk ak juróom-ñeent ci ay groupe WhatsApp xam naa duñu mën a lim yëpp waaye ñooñu ñu tudd rek daañu yóbbaale ñëpp
ñi nga xam ne nag mbokk yi ñoo leen doon partager émission yi toll nañ ci 200 nit lu teg maanaam amoon nañ ci 200 yu teg ci ay contacts yoo xam ne ñu ngi suñu biir téléphone bis bu set daan nañ leen partager émission yi waaye ñi ngi rafetlu bu baax a baax dalal gi nga xam ne moom ngeen dalal seen émission waxtaanu koor ren asala ci commentaire yi ci ñaan yi ak ci jàngat yu am solo yi ak dolli gi nga xam ne yéen a ngi ci doon dolli ñu wét lañ ci macha allah ci diiru weeru koor yëpp ñi ngi ñaan sunu borom jataay yi ngeen toogoon di ko topp yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla gërëm mbokk yi ñu ngi ziara bu baax a baax xam naa ci contact yooyu rek ñett lañ ci tudd ñu yóbbaale ñëpp ñi ngi ciy tudd al imam Serigne Maguette Ndiaye mi nekk fële ca Bagdad Caaroy macha allah di suñu kilifa gu baax macha allah doon na topp émission yi ñu ngi ziar sëñ Mor Xari Gueye mi nga xam ne moo ñu jàngal alquranu karim nekk fële ci Thiès moom it doon nañ ko partage émission yi mu di ko rafetlu bu baax a baax mbokk yi xam naa ñu ngi ci tudd rek mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñi ngi doon teewlu yëpp al imam Cheikh Diop mi nga xam ni moom lu bari ci xam-xam moo ñu ko jàngal yeel ñu ci ba fi mu ne ñuy wax ak yéen kon mbokk yi ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala jataay yi ngeen toogoon di ko topp yàlla bu mu neen jataay yiñ toogoon ñun di ci ijjantu ak di ko yaatal yàlla bu mu neen yàlla na yàlla boole ñu defal ngërëm ñun ñëpp may ñu fekkee kooruk 2021 ak jàmm koor gi ñu nekk yàlla may ñu mottaleeg jàmm te luñ ci ñaan sunu borom mu nangu ko ja'alana allahu mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu wa kullu amin wa antum bi xayrin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh